arbitre bi soufflé na Ada Fass a ngi arrière diggante Ada Fass ak Modou Anta numéro 2 fekk si waat na ko ñu ngay leewtoo Ada Fass Modou Anta numéro 2 Modou Anta bii nag Modou Anta sans frontière la tudde boppam reporter Ada Fass sunu càmmoñ Modou Anta sunu ndeyjoor ñu nga leewtoo Ada Fass Modou Anta numéro 2 Ada Fass moo nu féete càmmoñ Modou Anta dóor na Ada Fass mépp na ko laaw Modou Anta moo takk ngemb lu bule li Modou Anta dañ ñu ko xale bi songukat la moo tax mu wàcc ba damm boppam Ada Fass Modou Anta numéro 2 Ada Fass 2 Modou Anta numéro 2 arbitre bi woowaat na leen avertissement verbal non combativité arbitre bi soufflé waat na ñaari 2-2 ñooy bëre wallaay ndeysaan ñaari 2-2 la Modou Anta 2 ak Ada Fass 2 Ada Fass door na coup bu dal Modou Anta moytul lu xew daan na ko Modou Anta daan na Ada Fass Modou Anta daan na Ada Fass lu xew daan na ko Modou Anta daan na Ada Fass Modou Anta daan na Ada Fass da doon dóor rek mu paqueté ko da doon dóor rek mu paqueté ko Ada Fass ndaama du yóotu